bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ba tey ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala nga xam ne ba tey kon ñu ngi ci suratul baqara toll ci aaya 255 wala nga wax 256 ñu toll ci suñu dars 74 mooy juróom-ñaar fukk ak ñeent toll fi nga xam ne fi la suñu boroom subhanahu wa taala di waxee ne alam tara ila allazi xaaja ibrahima fi rabbihi an ataahu allahu almulk id qaala ibrahimu rabbiya alladi yuxyi wa yumiit loolu tax moom it mu naan ku yàlla nettalee qaala ana uxyi wa umiit qaala ibrahimu fa inna allaha yati bishamsi min almashriq kon nag fa'ti biha min almaghrib fa buxita alladi kafar wallahu laa yahdi alqawma alzalimin wax na dëgg sunu boroom subhanahu wa taala di nettali yonente bi alayhi salaatu wasalaam man ko alam tara xanaa gisoo ila allazi jëm ci kii nga xam ne xaaja dafa dàgg santeeg ibrahim fi rabbihi ci boroomam xanaa gisoo kii nga xam ne dafa dàgganteeg ibrahima alayhi salaatu wasalaam ci boroomam koo kan la nag alquran leeralul wax kan la waaye niñ ko waxe woon rek mufassiroon yi moom ñaar la ci bari danañ ci indi ay leeral tax na li ëpp ci ñoom li ñu wax mooy namrud la namrud ibn kanaan sët la ci yenent yàlla nuuxin alayhi salaam ñetti maamam ñoo dox digganteem ak yenent yàlla nooxin dafa nekkoon ku am nguur ci kaw suuf suñ boroom yi joxe nguur moo ko joxoon nguur ga yàgg ci loxoom lool taxoon mu yëg boppam lool ba loolu taxoon koo bew yàlla def nag mu dajeeg sunu maam ibrahima xalilullah mu di ko woo ci ngëm yàlla ak wéetal yàlla moom nag mu gis boppam rek te ibrahim alayhi salaatu wasalaam yàlla dafa def muy koo xam ne moom tawxiitam da koo jege lool moom ba muy xale rek la tàmbali woon di dégager mbir yi di dàq lépp lu dul yàlla ci li muy gis doon ko teel a wéeru ci yàlla ci ngëm-ngëm ba jàng siiraam da ngay gis ne daanaka suñ borom day jàngale rek pas-pas bu gëm yàlla ak wéetal ko day mel na daf koy jàngalee ci moom ci mboolem maraaxil yi mu jaar yépp fu ci nekk rek ay duruus la ci wàllu tawxiid ci gëm yàlla ak wéetal ko bi muy nekk xaleek bi muy toll ci waxambaaneek bi mu nekk mag ak yépp rek fees dell ak gëm yàlla ak wéetal ko koo xam ne ba ngay xale rek nga tàmbali woon di laaj kan mooy sa boroom nga xam ne waajuram wi ko gën a jege nga xam ne ci la xàmmeem tàmbalee moom la njëkk a laaj ne ko kan mooy sama boroom man ki ma moom kan la ñu waajur rek di def ak doomam xañ na jàpp ne rek waxi xalel daa ne ko man maa la moom man maay sa borom man la yàlla jox te fekk jiblu ci sax moom yàlla dëgg-dëgg ndax gëmu ko yonent yàlla ibrahim ne ko kon yow kan moo la moom mu ne ko man sa baay mooma moom mu ne ko sama baay kon moom kan moo ko moom mu ne ko buur bee ko moom ba Ibrahima sax laaj ko kon ne ko buur bi moom kon ku ko moom nga xam bi mu ko laajee ku moom buur bi nag
waajuram nangootul Ibrahima avancé ci loolu waaye rek yonente yi ñoom seeni xol day teel a daj seen borom subhanahu wa taala nim dee ba rëcc foofu ba gën a xàmme bu tëddee guddi gis biddiw yi rek ak seenub leeraay ak seenub soriwaay daal di jàpp ne mooy boroomam nga xam ne boo koy xool fi mu njëkk tàmbalee sax bi mu tàmbalee nekk mag rek bañ tàmbali di ko jox seen yàlla yooyu ñu daan yett di ko jox ngir mu jaay ko nga xam dafa daan jaay yàlla yooyu ñu yett noonu waaye buñ ko joxee rek moom bu demee buy jaay day wax ne ana kuy jënd loo xam ne mënu koo ñoddil njariñ te mënu koo fegal lor ñi ko dégg nag gis ne kii moom bàyyam yëgu ko bu ko bàyyam yëgoon du waxe nii waaw waaye rek moom booba xolam génn na ci yooyu xam na ne yooyu duñu yàlla ci la defee nag ci guddi gi falamma janna alayhi laylu raa kawkaban qaala haza rabbi falamma afala qaala laa uhibbu laafilin bu guddee mu gis biddiw yi kawe lool ci asamaan mu ne haza rabbi lii ma gis de mu tiime te kawe lool te leer xam naa ne mooy sama boroom ndax sama boroomam ku yëkkatiku la war a doon waaye ne bu xëyee gis biddiw yu suuf rek xolam daal di bañ mu xam ne loolu wërta doon yàlla kon falammaa raa alxamara baasiqan ba tey qaala haasa rabbi ñim gisee weer wi génn gën a rëy ëpp biddiw yi mu ne yii lii moom tey yàllaa moom haasa rabbi waaw waaye teewul rek falammaa afala qaala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alxawmi adaalin teewul bi weer wi suuxee rek mu ne ci dëgg-dëgg loolu du yàlla te xam naa ne bu ma yàlla gindiwul danaa bokk ci way réer yi ba ñu jant bi génn gën a leer gën a fës falammaa raa ash-shamsa baasiqatan mu ne tey nag moom haza rabbi qaala haza rabbi ndax haza akbar jant bi moom daf ne tey moom mooy yàlla mooy sama borom ndax mi ngi nii moo gën a rëy waaye teewut falamma afalat qaala yaa qawmi inni bari'un mimma tushrikun teewul bi jant bi demee rek suuxee rek mu ne man daal dañtalu naa ci mboolem li ñuy bokkaaleeg yàlla inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ard hanifan wa ma ana min al mushrikin ane maa ngi jébbal sama jëmm yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf wax ne maa ngi dañtalu ci mboolem lu ñuy bokkaaleeg yàlla nit yàlla Ibrahima noonu la mel dafa teel a fees dell ak tawxiid muy gëm yàlla ak wéetal ko noonu la demee ba mujj mënatut a muñ liñ nekk muy jaamu lu dul yàlla mu dikk ne leen seen boroom du li ngeen di jaamu qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala dalikum min ash-shahidin waatal leen ci yàlla ne wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin te noonu la ko defee ginnaaw leen ci yàlla yàq yépp jël semiñ wékkal ko benn yàlla bu mag bi ba noonu ñu ko gëstoo xam ne mooma ñu tàbbal ko ci sawara wa suñ boroom subhanahu wa taala musal ko muy ko doy waar ci ngëm yàlla ak wéetal ko ba ci noonu muy waxee naan yàlla man mooy ki nga xam ne moo ma bind te itam moo may gindi moo may jox ma lekk moo may màndal su ma feebaree moo may faj loolu lépp di jàngale tawxiid allazi xalaqani fa huwa yahdini wallazi huwa yut'imuni wa yasqini te it wa ida maridtu fa huwa yashfini wallazi yumituni suma yuhyini wallazi atma'u an yaxfira li xati'ati yawma ddin ya rabbi habli xukman wa alxiqni bi saalihin ku amee noonu tawxiid gëm yàlla wéetal ko bëgg ko jublu ko moom mooy koo xam ne moo daje woon ak Namrud ibnu Kanaan bi nga xam ne moo féttéerlu woon ci kanamu suñ borom subhanahu wa taala moo tax mu ne kon alam tara xanaa rek gisu
ila allazi kii nga xam ne xaaja ibrahima fi rabbihi dafa dàgg santeeg ibrahima ci boroomam kañ la ko def mu ne an ataahu llahu al mulk ci ba ko yàlla joxe nguur ga am na ci ñeenti téeméeri at daf caa yàgg lool iddu qaala ba waxee ibrahim ne ko man de rabbi sama boroom allazi mooy ki nga xam ne yuxyi mooy dundal te itam mooy yumiitu mooy rey yonent yàlla ibrahima ne ko yàlla mooy ki nga xam ne mooy dundal te itam mooy rey Namrud bëgg ko wan ne ko man it danaa dundal danaa rey loolu nga ne yàlla da koy def man tam dama koy def moo tax qaala moom Namrud mu wax ne ana uxyi man mii damay dundal te itam wa ummiitu damay rey man tam mën na maa dundal mën na maa rey Ibrahima ne ko ndaka la noo koy defee mu yónni lu ca kaso ya nga xam ne daf caa tëjoon ay nit ñoo xam ne atte woon nañ leen ba ne yoon ne dañ leen di rey seen diiru dund mu génne ca ñaar daa di wane ne ñaar ñi yoon rey na leen daa di ni kenn ki léegi nañ ko jàpp rey ko ki ci des mu ne baal na ko daa ne ki ma baal léegi dundal naa ko ndax bu ma neexoon mu dee léegi kon su nekkaatee di dund maa ko dundal ki ma rey naa ko daa ne kon man tam rey naa dundal naa Ibrahim alayhi salaatu wasalaam xam ne kii ci ay caaxaan la nekk ni ko ba tey kon baax na waaye nag sama borom boobu fa inna allaha yati bi shamsi min al mashriq kon nag fati biha min al maghrib ni ko waaye man tam ma wax la kon laneen loo xam ne sama yàlla ji ma gëmmante di ko jaamu daf koy def qaala ibrahim ne ko fa inna allaha wér na ne yàlla day mooy ki nga xam ne yati mooy indi bi shams ci jant bi min al mashriqi mu bawoo ci penku bi yàlla mooy ki nga xam ne mooy fenkal jant bi mu fenk fii ci penku bi di sowe fii ci sowu bi yati bi shams min al mashriq yàlla mi muy wax man mooy jële jant bi ci penku bi yóbbu ko ci sow bi comme yow nag nee nga yow it da ngaa ami man-man kon fati biha min al maghrib dama bëgg nga jëlee jant bi ci sow bi delloo ko ci penku bi comme yàlla moom moo ko jëlee ci penku bi ba mu lang nii di bëgg a sox yow comme man nga delloo ko ci penku bi nga dëppal jant bi delloo ko ci penku bi mu bàyyi ko woon mooy fati andil biha ci moom jant bi min al maghrib mu bàyyi ko waat ci sow bi wuti penku nga def retour mënu ko moo tax mu ne fa buxita alladi kafar fa buxita mooy te luuloo mooy maanaam muuma ñàkk a mën a wax lu wedam allazi ki nga xam ne kafara wedd na mais ndaka la ko Ibrahima alayhi salaam wax loolu rek mu wedam ndax loolu mënu ko wallahu yàlla nag laa yahdi du gindi alxawma nit ñi aw zaalimina ñi di ay tooñkat kon foofu suñ borom subhaanahu wa taala daf fiy jàngale wane rek ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom loolu mu def moom Namrud ginnaawam Firawna amoon na taxawaay bu mel noonu waaye moom it fa suñ borom mujj ak moom gis ngeen ko suñ borom subhaanahu wa taala jàllaat di wane ba tey ndax fii nga toll nii suñ borom daf fi indi ñetti misaal yoo xam ne benn bu ci nekk suñ borom daf ci wane ne dundal rey ak dekkil moom rek moo koy def maanaam rey ak dundal moom rek moo koy def misaal mi mu njëkk a joxe ci diggante Ibrahima alayhi salaam ak Namrud bi misaal la muy wane ne yàlla mooy ki nga xam ne yuxyi wa yumiit waaye du keneen ku dul moom misaal bi mu ci tegaat mooy aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha qaala annaa yuhyi haadihi llah ba'da mawtiha fa amaatahu llahu mi'ata aamin summa ba'athahu
qaala kam labista qaala labistu yawman aw ba'da yawmin mu ne ko bal labista mi'ata aamin te nag léegi fanduri ila taamika wa sharabika lam yatasannah wanduri ila ximarik wa linaj'alaka ayatan linnaas yako wanduri ila al-isaam kayfa nunshiruha ci wars dañ jàng tam nunshiruha suma nakasuha lahman falama tabayyana lahu qaala a'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir mu ne ko aw kallazi wala nga xool ba tey kii nga xam ne da koo sof loolu suñu da ko ci ataf da koo sof ci lim njëkk nettali yonente bi ci diggante Ibrahim ak Namrud mu jàll ne ko ba tey nga xool wala nga xool kii nga xam ne aw kallazi wala ba tey xoolal kii nga xam ne marra dafa romb xalaa qaryatin ci ab dëkk waxi te fekk dëkk ba gaawiyatun aji daanu la xalaa urushiha ci ay xaddam xaala mu wax ne anna yuxyi ana nan lay mën a dundalaate haasihi bi la dëkk allahu yàlla baada mawtiha ci ginnaaw bi mu ko reyee waaye ne ndaka mu wax loolu rek fa amaatahu rey ko allahu yàlla yàlla koy faat moom ci boppam ca foofee mu ko waxe mi ata amin lu toll ci téeméeri at suma ginnaaw ba baatuhu mu dekkilaat ko moom yàlla xaala te wax laaj ko ne ko kam la bista kam ana lu toll nan la bista nga sax fii nga nekk nii xaala mu wax ne la bistu yawman aw ba'da yawmin mu di fii di xanaa nekk naa fi lu toll ci benn bis wala lenn ci bis mooy lu matul ab bis xaala mu ne ko bal la bista sax nga mi ata amin téeméer ci ay at sax nga ko ci béréb bii nga nekk te léegi nag fanduri na nga xool ila taamika ci sa ñam yi nga fi bàyyi woon wa sharabika ak sa naan ji dafa yoroon lu mel ne figg ak naan koo xam ne ci région lañ ko nale woon mu ne ko boo ko xoolee lam yeta sannax maanaam foroxut yàquut wanzuri xoolal nag ila ximaarika ci sa mbaam mi wali na ja'alaka ngir ñu def la aayatan ngay kimtaan li naas ñi lit ñi wanzuri te nga dellu xool ilal isaami jëm ci yax yi xoolal sa mbaam mi ni mu defee ay yax nga xool nag kayfa nunshiruha ndaka lañ koy dundalaate ñun yàlla raagi su fekkee danga ko tomb nag ci ni af suy def kayfa nunshiruha mooy ndaka lañ koy yëkkatee su ma naka suuxaa laxaman ginnaaw bi yàlla woddewaat yax ya ci ndawal falamma ba nga xamee ne tabayyana biir na lëxoo ñeel ko nag xaala mu wax ne aalamu maa ngi xam dëgg-dëgg ci ne nag anna allaha wér ne yàlla qadirun ko am kàttan la ala kulli shay'in ci mépp mbir mu mën a doon aaya bi ñu tënk ko leeral ko xissa bi ngir nga mën koo xam alquran waxul kum doon donte am na ñu wax ne Uzayru la ba tey dëkk bi ban dëkk la alquran waxu ko teewul am ñu wax ne Jérusalem la ñu ne Uzayru moo fa mas a jaar fekk xamoon na dëkk ba njëkkoon na faa jaar avant loolu mu nekkoon dëkk bu naat bari woon ay nit bari mbooloo meloon na mu war a mel nekkoon dëkk bu am solo mu am tukki bu mu defoon wàññi ko jaaraat fa rek fekk dëkk ba lépp raaf ñoo fa nekkoon ñépp rek sunu borom subhaanahu wa taala faat leen dëkk bi ci boppam raaf tabax yaag lépp màbb daanu lépp rek mu daal di yéemu ci loolu lool moo tax ma ne aw kallazi marra ala xariyatin wala nga xool kii nga xam ne dafa romb ci benn dëkk te fekk wa hiya gaawiyatun ala urushiha fekk na dëkk bi lépp daanu mbaar yi lépp daanu qaala mu ne nag anna yuxyi haadihi llahu baada mawtiha amande xawma yàlla moom lii nan la koy mën a dundalaate di ci yéemu waaye nee na fa mu koy waxee rek fa amaatahu llahu sun borom daal di koy rey moom foofu mu taxaw moom faat ko foofu lu toll ci mi'ata amin téeméeri ci ay at sun borom faat na ko mu dee foofu su ma ginnaaw ba baasuhu yàlla dekkil ko qaala kam labista daal di koy laaj ne ko fii ban diir nga fi sax kañ nga fi nekkoon mu tontu ne labistu yawman aw ba'da yawmin fii de xam naa am naa fi benn bis wala boog lu jege bis
ndax dañ ne moom ba mu fay jaar waxtu suba la woon biñ koy dekkil waxtu wu jant bi bëgg a sola mu defee ne moom ci suba la fi ñëw nelaw fi ci ngoon gi rek fekk téeméer ci at nelaw na ko foofu suñ borom faat ko moo tax bi mu jàppee ne genn wàllu bis la fa am wala bis mu ne ko déedéet bal la bis te mi ata amin fii am nga fi téeméer ci at te léegi nag fanzuri ila taamika sa lekk gi nga fi bàyyi woon laataa ma lay faat xool ko ndax dara sikk na ci wa sharabika ak sa naan gi te bi mu xoolee lekk ga ak naan ga dara sikku ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala mu ne ko lam yetasannax waaw maanaam furuxut yàquwut ñu ko nag wanzuri ila ximaarek xoolal nag sa mbaam mi xam nga suñu borom moom daa man li muy def fi mu ne mbaam mi moom yàlla rey na ko moom suñu borom rey na mbaam mi ba mbaam mi dem ba def ay yax ba nga xam ne ay yaxi kase la def yu tasaaroo mu won ko nag ndox mi ak lekk yi moom dara sikku ci téeméeri at yi waaye mbaam mi nag moom rey na ko waaw ba mu def ay yax ndax loolu daa bokk ci li gën a wan Uzayru bu fekkee moom daa bokk ci li koy gën a wan ne kon yëfi yàgg na ndax dindi ko xoolal mbaam mi moom ay yax la def mooy mbaam mi nga xam ne moom la waroon mu ne lii dañ koo def ñun yàlla wali naj'alaka ayatan linnaasi yi ngir yow ci sa bopp rek nga nekk kéemtaan ci nit ñi te loolu mos doy ne kéemtaan ndax ñun ñi ko xam ñëpp ginnaaw bi kéemtaan la ci ñun ne ko nag wanzuri ilal isaam xoolal yaxi mbaam mi xool leen nga gis nag nun yàlla kayfa nunshiruha ndaka lañ koy dundalaate xoolal rek bi ko suñ boroom xooloo yaxi paam bi ci kàttanu yàlla dafa jékki-jékki gis yax yi di jóg di dajaloo ba mboolem yax bu nekkoon ci mbaam mi rek dangaa dajawaat def benn haykal nii benn forme nekk yaxi kese yoo xam ne amul ndawal waaye mboolem yax yi moom dafa dikkaat taxaw mel ne forme mbaam mi ni mu bindoo woon suñ borom ne bi loolu amee nag su ma nekk suuxa laxman ñun yàlla ñu woddaat ko ak ndawal maanaam ñu renforcer waat mbaam mi mboolem lu nekkoon ci moom ci yàpp ak deret rek daal di dellusi nga xam ne lii ayaanan la maanaam bi ko yàlla wan lii lu muy teg bëtam la di ko gis waaw suñ borom néew ko gëmmal rek mu gëmm xëpp gisu mbaam bi yax yi jóg mi ngi ciy teg bëtam bi muy jekki-jekki gis yax yi ndawal di ko wër di ko wodd ba deru mbaam mi ñëw ba jëmm ji lépp ñëw loolu lépp boobu mi ngi jaakaarloo jëmm ji di ko gis comme moom daa laaj ne anna yuxyi haadihi llah naka la yàlla di dundalaate lii nii suñ borom nag di ko wan ñun yàlla am nañ kàttan ci lépp noonu la gisaate mbaam mi ba ni mbaam mi mate sëkk fëgg ay noppam mu ne ko wali naj'alaka ayatan linnaas wanzur ila al-isaam kayfa nunshiruha summa naksuha lahman waaye nag falamma tabayyana lahu ba ko loolu leere nañ nga xam ne mushahada la du gént du dara ca la xamee kàttanu sunu borom subhanahu wa taala daane fi mu ne nag moom aalamu xam naa dëgg ci ne nag anna allaha wér na ne yàlla qadirun ku am kàttan la ala kulli shay'in ci mépp mbir mu mën a doon teewul nag moom Uzayru mi gëmoon na yàlla wax nañ ne tawraat tam mokkaloon na ko lool waaye moom itam waxu ko woon ngir ne daa gëmut suñu borom wala yàlla daa mënta dekkil waaye daf ko doon wax ngir taajub ngir yéemu ci lool kayfiye bi ndaka lay demee suñu borom ak démontrel ko mbir yi wan ko toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi waaye insha allahu taala bu ñu dellu siwaatee rek topp ko ak yéen jërëjëf